أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله خالد شيخنا شيخ سعد دعاء شيخنا شيخ محمد فاضل ابن مامينا طالب الخيار شيخنا شيخ سعد بنينا يا الله sama borom ku sopp Cheikh Sa'd Nabi li magal ko Cheikh Sa'd bunena alhamdulillah alladhi بأنه ليس له ولم يلد ولم يكن قد أن يرى له شريك بالذي منه جرى ولم يكن ولا إرادي
يحد بالعين والسدرة بالعين يا الله هو كريم يا الله مكرم هو كريم يا الله مكرم ورحيم ويبرم يرمن مومي الله والأمن نجي صدق الله مومي الله وهو القريب يا الله أجيب جلا ولطيف مومي الله جيني وانت جيني وسبب يتبع وهو القريب الذي فسمى أسأل الله سبحانه بفضله صلاة على إمام المسلمين محمد رسول الله محمد رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا أسف الورى كسوف سيدنا محمد نبي رسول الله أنا صبي من kita tampil bu yamal qiyamah mulia mujani bu nyul munyau Sayyidina Muhammad aduna yebi bari na ko nek nan may waaja way bu ñu nek yamal qiyam mo la yalla waxal mo la yalla nan sal toxta wa sahbu shafa li'aul hamdi yow la يا
de sama sang baangi xana bëggul leen Rasulullah sama sang baangi du ko jaral jugal taxaw sama sang baangi ana ñu bëgg dem Madina siyaare Nabi sama sang baangi ku wax na be sa sang fekk déwén sama sang baangi ana gisi nga bëgg Rasulullah sonal ko yàlla jox ko digal mu dem Medinatu Munawwara keroog tabale yi dóoral nañ ko te keroog lu waay mën rek ci lu neex ci sa xol def nga ko ngir bég ci ñëw gi muy ñëw Medina sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna sama diggante minbar bi ak sama néeg bii na ngeen xam ni jardin àjjana la diggante ba daanaka boo fa demee ay 10 mètres lay toll wala 7 mètres tax koo yaatu waaye nag ku fa teew rek am na leneen looy yëg lu bokkul ak bi ngay nekk Sénégal wala bi ngay nekk ci yeneen dëkk
kon foofu rek mata dem yàlla leen fa yàlla yóbbu ku fa demoon yàlla nga dellu wax leen amiin yàlla ñëpp ziyaare bi yonent bi nabi Mustafa xayrul anbiyaa li may wax nag ku ci ànd ak man yàlla nga fekke déwén xam ngeen way yonent bi ku ko def rek sa yaram araamal na safara ku tagg yonent bi genn wàllu bëy yàlla dina la jéggal kon nag bëgg naa yéen ñëpp ngeen tàggandoog man si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax leen Mustafa xayrul anbiyaa waa xanaa gémmiñ ñi daa am problème wala ma bàyyi ko nabi Mustafa xayrul anbiyaa ku gën a farle yàlla nga gis Seydina Muhammad wax leen Mustafa xayrul anbiyaa sama waa ji du Sayyidina Muhammad sama wajib ini xayrul anbiyaa yàlla ko njëkk a tagg ci jikkoom ju rafet yaa Seydina Muhammad wa innaka la ala xuluqin aziim yaa kawe jikko ñu ne Cheikh na Cheikh Sadbou noo ko tagg ci jikkoom de mu ne asna ala xuluqihi waxtaarahu li qurbihi wa kallama ñi ko way ñëpp ci jikkoom ju rafet la lañ ko way moom Seydina Muhammad képp ku ko tagg ci jikkoom ju taaru nga ko tagge ñu ne Alaaji Malik loo wax ci jikkoy Seydina Muhammad mu ne min kulli wasfin hamidin hada af'ala tasdid rajaa'ul baraya yawma mustahami bàyyi Serigne Babacar neena kooku mooy baayu Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh Malik ku sopp Alaaji Malik mel ñu màggal dégg la mu wax Musa moo do neena min
مستأمين مولى وين يمن من الشيخ الخديم بايس الفلوس بايس عبد الله بايس بايس رسالة ونرجي كويت يا محمد هو أكمل الوراء بابنينا ممكن ما تجي من يفيق خلقا جتنب وخل ومثل قد وراء ولم يرى في سيمي ñu dalal délégation boobu am na jëmm ñu ma ci gis ñoo xam ne boo ko gisee rek bul laajtee muy soxna Anta Walla di sunu mag yi yar ñu ca 11 boobu ñun ay du tàgg lañu kon ñëwee na délégation bi bu ma juumul sunu bàyyi honorable député Alhaji Omar Sy wala damaa juum ñu ngi leen di dalal bu baax nit ku baax la nit ku tedd la nit ku am kóllëre relation ak Cheikh Mbaye Ndiaye Samb sunu baay booba mi ngi ñuy nettali ne bu ma saana ñëw ci buntu jàng yi lay taxaw wecci ko lu mel ni ay pièces di ko joxe ndax booba la yàlla xam doy na fa tabarakallah waaye nag mu ëmbaloon cofeel sunu baay ñu may ñu déglu tuuti rek waaye bari na kuy nekk ci mbir bëgg ko lool wala di ko yëg wala am jotam dem ba yàlla ma ni ko gan wërsëgam yot ak déglu dootul bàyyi loolu xel waaye moom fa tabarakallahu loolu day dalu ndax bi mu demee ba sunu borom ma ni ko ganit li mu mujj di def mooy di jël ay millions ci diggante joose muy seen kër gu mag ak moo sante ay xaritam ak ay wëllëreem di tàndal foofu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb di ko teral ba bu yàggul dara ci fan yi nu génn wala matul at weer yee organisé na fii ci kër gi ci Saly bis bu mag ak dégg def ko ca ëtt ba woowaa Mbuur yëpp ne leen ñëw leen ngeen reerandoog man ndax sama doom Cheikh Saad bu mook frère am Momadou dañuy ñëw fii fàttali ma seen baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb keroog daf ne bu leen ma wayal benn way bu dul rek li nga xam ne moom la seen papa daan way kon nag moom bu ñëwee ci jotaay wala mu yebal délégation day mel ni moo teew ndax ndaw lu nekk jimmi ko yebal lay teewee kon nag Alhaji Omar Sy honorable député yàlla na yàlla guddal fanam yàlla dolli ko xéewal keroog it kaset bu yi nga xam ne génne woon nañ ko muy ay kele lu war a mat 1 million la ci jënd ne ma sama doom nga dama lay jàppale ci album bi waaye xam nga ni lu tolloog loolu ci ay kaset mënu ma koo déglu du ma ko yor dama ko jënd ngir sama waa parti ak samay soppe yëpp ma séddale leen keroog sama am te mi lay bal kër gi ndeysaan mu ñëw ne ma li góor gi waxoon mi ngi nii yàlla yàlla guddal seen fan yéene ji moom ci dëkk bi yàlla ko yàlla may kàttan ba mu mottali ko ñun nag yàlla daf ñoo nattu ci ndigalu sunu baay amuñu parti amuñu leader bu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ku nu fekk ci sunu jotaay yi te taxaw ci taxawaay bu rafet dinañ la wax lu baax dinañ la booleeg àdduna képp koo xam ne xolam jéblu na la incha allah dina la jàppale defe naa noonu rafet na li ngeen waroon wax sax waxaale naa leen
Halimah
Pendak pada pendak berguma pendak hari apa pujore bayi sering bawa kasih anak sopi mau dong anak sopi mau dong begini pendak pada pendak berumah pendak hari apa pujore bayi sering bawa kasih amin ya rabbi ndeysaan yàlla ko yàlla may borom kër bu baax yàlla ko yàlla defal ci barke ni na ñaanal sama jaam yàlla ko yàlla defal ci barke barke Cheikh Sidi Hadj Malick barke Serigne Babacar mi ma nekk nee na bu ma rusul sama baay Maodo ku ma woo ci nataal yee ma wuyu si la kooku mooy xalifa boo nee xalifa yi bëri na waaye sa xel ci kan lay dem Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy bàyyi Serigne Mansour Sy borom daara ji bàyyi Serigne Mansour Sy borom daara yee bàyyi Cheikh Tidiane kooku mooy baayu Amin Abdoul Aziz Al Amin bàyyi Serigne Babacar Sy waaye ñamaagal Maodo
la ilaha illallah ñooy soppey Fatimatu bintu ya Rasulallah kon de air bi dinaa ci ñëw nee na di doog a commencé nee na nag tëjaluñu kenn seen ay bunt gis ngeen ni ñu toll dañoo tijji bunt yi pour yéen ñëpp ngeen ñëw bokk ci nee na képp kuy jullit yàlla di jigéen te bëgg lu baax rek woo nañ la nee na te yàlla rek tax nee na di sant honorable député Omar Sy ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la yebal nee na di sant Soxna Aïda nee na dañoo yàgg di def lii di def ay programme di yónnee carte kër Omar Sy ñu koy nangu duñ ko ko jottali nee na te moom lépp lu mu yëg rek da koy faj ci saas nee na ndax mi ngi jël ci dooleem ak ñaqam di ko def ci nguur nee na mi ngi joxe ay dépense par suba mi ngi togg ay mbana di jox ay nit ñu koy xéwloo nee na mi ngi yóbbu ay nit Màkka nee na kon nag ay dañu ngi lay sant nee na yow yaa jàllale enveloppe bi ba honorable député Omar Sy jot ci ba mën a yebal délégation bi nee na Omar Sy ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Seydina Mouhamad jox mbuur nee na Aïda nee na bis ni tey nee na fépp foo ko woo dina la wuyu nee na ndax ñi nga ko seetal ay góor lañ de jërëjëf ah loolu nag am na solo nga ne mbooloo bi ñu tudd soxna ma rek ma bëgg la bi dani bi mbaayu Fatima sama bange ma bëgg la be sama mbaayu Fatima sama bange dinaa ci dellu si Fatima jóg leen soxna Fatima maa ngi ñëw dama bëgg carte bi ñu taxawal dama bëgg carte Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbooloo mi fi teew kenn ku ci nekk ci yéen ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam di leen ziare bu baax a baax a baax di leen jox seen yéeguwaay aussi di ñaan yàlla suñu kàddu yi ñuy yëkkati yàlla na fekk ñëpp ci jàmm ndax jàmm day moo waral ñu daje fii tàntal ki nga xam ne mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam ne képp ku ñu bind rek moom moo tax comme jàmm jooju moo tax ñu daje fii ndax bu jàmm amul woon je pense que dinañ tal leneen lu dul daje fii di jël ay tabala di tàntal Seydina Muhammad kon yàlla na jàmm yàlla ñu ngi ñuy nag suñu rakk suñu soppe suñu lépp muy suñu fierté ñun waa Mbour ndax bu ñu toogee ba Sénégal yëpp di ko seetaan au niveau national international ñi wax kii que la ñu ne doomi Mbour la kon képp koo xam ne da nga dëkk Mbour rek kii sa fierté la. muy xale boo xam ne ñoo ko yar ci suñu loxo yi xam baayam ñu yaroo ci keppaaru baayam ñun ay mécanicien baayam di ñëw di ñu jàngal métier ci li mu yoroon muy oto muy Baye Mbaye Ndiaye Samb yal na yàlla yokk ay leeram Sadou jërëjëf yal na yàlla guddal fan yal na yàlla wéral baat ñu ngi lay nuyu di nuyu sama Momadou ndax foole ñu fekk ci jotaay ñun ñii di njabooti Omar Sy nii rek ngeen mën a ñun di ñu teral
li ma lay rawee du bari dina bi jëndee dunya juróom benni weer la ko rawee moo doon Rasulullah juróom benni weer yi kenn may faluwul kooku mooy Fatima Nabi nee na maa jur doom yi waaye Fatima du daa mel ni seen wàll la ci man sama suuf la dafa daggee ci man bokkul ak ñi ci des ana soppay Fatima du bindu dégg taxaw te doo mënu màggal Fatima suma sagal sara baage Fatima du
dëkk bi jëmm ji di Alaaji Omar Mousse adjoint maire moom lay yabal mu ñëw teewal ko ah dafa tabarakallah bu teewee teewaay bu rafet lay teew matale bés bi yëg dafa am solo barki démb dama toog Chérif Da Bambari Chérif Alwali Mané Ndiaye ñoom ñëpp ca coose ñu gërëm ko ñaanal ko yàlla ne ko waxuñu ñun waaye li ngay taxawoo sunu njaboot boo ko fekkee ci liggéeyam dina wàcce boppam bàyyi la xel ba li nga bëgg mu matal ko kon nag Alaaji Omar yal na yàlla guddal sa fan jigéen ñi nee na ñu ngi lay sant bu baax li nga def rëy na ci ñoom sedd na seen xol ndax ñoom amuñu lu ëpp seen bés bi kon boo déplacé woo ñëw donte ci ndigalu maire la waaye fa tabarakallah ñu ngi lay sant te di la yóbbante cant ak ngërëm ci monsieur le maire Cheikh Issa defe naa soxna Fatou waaw kontaan ngeen fa tabarakallahu waaw ndax wallaay ñu ngi koy dalal ndax xam nga ne diggante fi sa rek fii sori na at mu nekk damay jàngal chauffeur yi foofu ca garage la macha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla déplacement bi rëy na yàlla la yàlla delloo ci jàmm waaye yàlla la yàlla jox ay xéewal ak garaat yu gën a yaatu ci barke Seydina Muhammad ndax ak ministre Daouda Ngom partagé ay jàng yu bari yoo xamante ne ni sama maam lañ koy defal loolu yàgg na daanaka buñ ko génnee si suñuy at li ñuy dese dootul bari te mun nañ wax ne fu ñu dajee ak moom itam si jàng yu mel nii dinañu jox suñu wàccuwaay waxal ñu sax amaana loo xamante ne nii duñ ko def te kon lépp baax la rek ñu koy santaat bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla taxaw ko yàlla wéral baat bi yokk fanam yokk wér gu yaramam ak mboolem ñi muy àndal di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en tout cas ñun de xam nañ ne li muy way di ko def day àgg suñu xol ba fuñ ko gis fu ne rek dañ koy béggee di ko kondaane en tout cas ñun ñëpp ñu ngi santaat bu baax yàlla suñu borom ñun waa Mbour bi ñu joxee ku mel di Sadou Samb parce que fierté la te fépp fu mu mën a dem si àdduna bi Mbour lay représenté ñun bët boobu lañ koy xoolee moo tax ba lépp lu ñu man ngir ànd ak moom ci bésam rek dañ koy def beneen bi si topp mooy ñu sant bu baax maam Jéeme comme ni nga ko waxee parce que lii bi ngeen ñëwee ci moom wax ko ne ko daanaka at yu bari dañuy def lu mel nii mais buñ demee si seen isaa duñ ko mën a jot moom moo sol daalam ñëw ba ci man ne ma lii de bëgg naa nga matale ko ma ne ko muy lan mu ne ma mbootaayu sopp soxna Fatima dañuy organiser chaque année ay jàng te daanaka Cheikh Issa musu si jot ma ne ko bu soobee suñu borom ren lu ma mun a fekk may def dinaañ ci teew dinañ ci ànd ak délégation bi nga xamante ne nii même Cheikh Issa moom mi nga xam ne sax bu ko fekkee Mbour dina ci ànd bu soobee yàlla ndaxte lii ngeen di def nii ndaxte li ngeen di def nii jaamu yàlla suñu borom la te koo xamante ne ba ma ko xamee mu ne dafay jóg parce que ne ànd ak waa Mbour ngir liggéey politique lépp lu ñuy def moo xam lu neex yàlla la moo xam loo xamante ne mbumbaay la lu ciy dooleem ak alalam dina ko ci def kon bu mu ko woowee ci loo xam ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la maanaam loolu moom da ciy sawar lool kon bu yëgsiwul rek daa fekk ne ndaw bi àggul jotu si kon ñuy leeral na lii bi mu toqee sama nopp ma waxoo ko la ma wax ne ma bu ma fi fekkee bu soobee yàlla ñu ñaar ñoo si ànd jaam ak pexe nag yàlla ak dogalam moom ay soxnaam Dakar lañ ne tey la weekend mu woo ma sànq si ngoon ne ma damay obligé dem weekend mais noo mun a def na nga dem si jàng ba teew fa ma am ñu ma ci waxoon a àndal ndok dal ñu fii may wax ak yéen nii hôpital laa jóge hôpital bu Tefes dama fa bàyyi malade boo xamante ne nii man maa ko war a taxaw mais fonk bés bi ak jox ko cër bi ma ko def moo tax ma ne maa njéeme lu ma mun a def balay ki ñu sampal perfusion bi muy pare il faut ma ñëw fii teew fi wax leen yóbbante Cheikh Issa yóbbante Cheikh Issa nag du lenn lu dul nee na lii ngeen di def nii moom ngeen koy defal parce que dajale ay nit bokk organiser ay jàng ñaanal seen wax tàggu fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ñi nga xamante ne dañ ñoo jiitu ba pare booloo ngir xool nan ngeen di ànd ngir lu ñoŋal seen ànd
loolu moom ngeen koy defal moom xam loolu moo tax mu jox importance bu am solo famille créer ay GIE di dimbali famille di def ay financement xëy na nag yéen amaana jotagoo leen si parce que li tax ñu koy wax mooy àggagoo leen woon jaaru leen woon fi ngeen war a jaar mais bés ni ki tey buntu bi ngeen war a jaar ngeen fa lépp loo xamante ne lu ñuy séddaleeti la jóge ci mairie ba la ñëw si pour waa Mbour waa ko jariñoo yéen man personnellement seen bos man maa koy gàddu ànd ak maam Ndiémé ñëw ba si yéen jox leen ko def leen seen xel ne lu ngeen ñàkkoon ci mairie bi te am ngeen ku leen ko fa mën a taxawal te yaakaar naa ne bu ma leen ko waxee war ngeen ko mën a gëm ndaxte mairie Mbour bële bu dul Cheikh Issa man la fay yàlla teg lépp luñ fay def wala ñu ko fay doxal man maa ko fay def donc bu soobee suñu borom loolu engagement la bu ñuy jël fii suñu diggante ak yéen. neewul naa dëkk doomam dañuy ma Issa fam la dal jox na digal Super cool,